sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ daama Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhu ne ko ni ma jeexe ci yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni nga jeexe ci man siiw na loolu li muy tegtale mooy ak soreem ci sëriñ bi wallaahu aalam sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na taalibe bu ne ni ko ab sëriñam xame ni laa koy xame siiw na sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na yar leen gone yi te jàngal leen te moytu nasaraan bi siiw na sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na li wolof di wax fot fot tàqalewut mbaam ak i noppam loolu wax ju yàqu la ndax fot fot jamuy def bëgg a tàggoo ki noppam taxul la nekk ca nopp ya te dëkku ca moo ko taxa fot foti wér na lool yàlla xam xëy na daa bëgg a wax ne am na luy waral ak soppeeku ci nit te li ko waral ci keneen la jóge waaye du ci moom wallaahu aalam sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal